barki alquran karim tay le golden boy de la musique sénégalaise wali bala ko sék wali ba jam la le golden boy de la musique sénégalaise wali bala ko sék ci sama wadi man dal jaxal nga mo barki mohammed le golden boy de la musique sénégalaise Wali Balago Sek Fara Marin Building new baby de Wali Balago Sek new baby ngoude ben ñaar ak sam ñaar bokku de hein wali di la rom nga ben ñaar sam ñaar nga tollu sa ñaada mo neuru ne quatre voitures ci ben takusan yalla nako rappel barki alquranu karim cadillac range jaga ak bu wex bi electrique bu bay na ci essence electrique lay def yalla nako rappel ak jamm cheyli golden boy de la musique sénégalaise wali balago sek la voiture de jaga di ma bago pago tiji ma tiji ma pago la voiture de jaga te way kat bi nend lek bayina wacce ben ak ñaar par ñent lay wacce permane am ndaysan oh ça c'est la voiture de jaga xol cousin ndaysan personnage def ci photo jaga ni la voiture de jaga li wala wala caméra ya Mashallah. Oh, jaga. C'est jaga. Mashallah. C'est vrai, c'est vrai. Ben n'y a pas de ça, beaucoup de. Ben n'y a pas de ça, n'y a lum ligéel yalla luma ligéel yalla ndaysan tamale guma ma ngi ci yoon yi do mo def fa fa ma am luma wax luma xaya wax ndaysan nga yakuna ndaysan am na ñu yalla may ndaysan bi sa bam ñu waxtan ndaysan fa fa ndaysan do do sal yegal ko ci gogni soir ko ndaysan barki alquranu karim lay da bay nga wacc ben ak ñaar anguru ngay wacc lek par ñent quel Coran Karim yalla yalla sambla